bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim mbokki talib yi nga xamante ne bi maay seen jëwriñ ak soppe yi maa ngi leen di béggalee bayit bi nga xam ne ku tedd ki ci weeru muharram wii mu feeñe te dellu ci la ko bindee wax ne man abadallaha bi hubbi ahmada ana lahu bishran yaduumu sarmada di leen wax ni incha allah diggante fii ak décembre mbiri politique moo xew ak parrainage ak yu demee noonu ak signature man ma bëggoon ngeen soutenir ma ci li may waajal rassemblement national bi may waajal ci fin d'année bi bëgguma ko ci yëngu ci dara dama bëgg ñëpp soutenir ma ci lii ma nekk nit nag du xar ay xar ngay regrouper dajale leen jaarale loon fi ngay waaye ñi nga xam ne danga bokk ak ñoom ñu di ay nawle ci yow ngay seen jëwriñ ngeen bokk yaakaar Serigne Touba da ngay mën a wax ak ñoom ci li nga nekk rek bu ñu defee li Serigne Touba digle ànd ca yow waaye bu ñu ko deful itam ndax murid ta fi nekk ak murid mooy ki nangu murid mooy ki gàntal man nag ci murid laa leen di wooye woowu ma leen ci murid man dama bëgg ñëpp solidarité ak man ci lii ma nekk waaw ba ñu egg ci rassemblement national bi buñ ci eggee buñ ko defee ba noppi dinaa leen wax ci lu ñuy nekk moo xam ci wàllu politique ba moo xam ci wàllu lu mu doon waaye jamono bii daal moom li ma bëgg mooy ñëpp waajalal ma rassemblement national bi may waajal te dara taxu koo jóg lu dul jàmmi réew mi képp waaw ak kenn ku nekk li nga xamante ne bii moom la réew mi soxla ci yow nation bi soxla ko ci yow en tant que républicain waaw ci warugar warteef maanaam devoir kenn ku nekk mën a jot ci sa àq ndax itam nag réew moom lu baax képp moo mën a defar réew waaye contraire bi mënut a defar réew ci domaine yëpp nag ci domaine yëpp man dama bëgg fi ñu toll daal ñëpp soutenir ma ci lii ma nekk képp ku fi jógee nag wax ne man maay sa jóoriñ ba noppi nga dem di nekk ci leneen mbaa di wax ak keneen leneen ba ba nga xam ni moom murid gi da nga koo sëlma waaye murid moom mooy ki féeteerlu man nag ci murid gi laa leen di war nañu ma déglu taw ñu waajalandoo loolu jotewut ak 11 novembre bi may wax ndax 11 novembre bi may wax mooy retour ku tedd ki bi mu jógee Gabon 11 novembre boobu gis ngeen bayit yi ma joxe waaw buñ ca eggee kenn ku nekk maanaam bayit yooyu ci ngay sante ku tedd ki maanaam waaw mu di cant waaw goo xamante ni bii dina ci jot ndax ay waxam ci la ñu koy sante loolu jotewut ak lii ma leen di wax dara lii ma leen di wax mooy buñ ci eggee dafay am ñaari pàcc bu spirituel ak bu temporel mooy rassemblement national bu jëm boo xamante ne bi jàpp gu ñu date bi jàpp gu ñu fi ñu koy defee waaye ci fin d'année bi lay doon incha allah waaw balay 1er janvier lañ ko war a def na ma ñëpp waajalal loolu waaw loolu daal mooy li nga xamante ne bii moom la déglee waaw ndigal nag ñaare ki koy jëfee mooy ki nangu ak kilifteef ñaare ki ko dul jëfe mooy ki nanguwul ak kilifteef waaw loolu képp la wasalaam